asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen nuyu di leen ziar di wàccee ku nekk wàccuwaayam di leen di ñaanal di sàkku itam ngeen ñaanañu bu baax a baax. xam naa ne am na ay kilifa am na ay borom barke macha allah yu nekk fii kon nag maa ngi sàkku ci yéen bu baax ngeen ñaanal ñu nekk si groupe bi yëpp ñu nekk si YouTube bi yëpp dañuy suivre si chaîne bi ku fi am aajo rek yal na yàlla faj ko incha allah. waaw tey nag damaa fas yéene rek di leen secret yu am solo nag bu jëm si wàllu kaaraange ndaxte dafa nekk aspect boo xam ne da ngeen koy négliger si ni ma ko mën a waxee. ndaxte damay seetlu man mi nga xam ne maa leen jox ay secret yi ma leen di jox su ma joxee kaaraange kenn du ko seetaan wala ay benn su ma joxee ubbeekaay ay benn su ma joxee luy aar kër wala luy nangam benn ñoo koy seetaan. waaye nag boo dugalee ay nopp wala nangam wala jet wala yii ñëpp dem seetaani jikko te pourtant loolu yëpp dafa am lu ko jiitu mooy kaaraange. yaakaar naa ne nit ki kaaraange mooy base am mooy fondement am. boo ko amul rek amoo dara. day tax ngelaw rek ngay nekk lu ñëw rek doy ëpp mën laa yóbbaale mais nit ki foog nga am kaaraange gu dëgër bu wër ba nga xamante ni tey moo xam nga am sa alal moo xam nga am sa entreprise moo xam nga nekk si sëy bëgg mu neex loo mënti nekk si àddina daal dafa laaj nga am kaaraange ndax moo tax lu la nga nekk noonu mu mën a solide mu mën a yàgg mën a continuer. waaw tey nag secret boobu laa leen indil muy lu jëm si wàllu kaaraange gu dëgër ba nga xamante ni tey képp ku la liggéey wala képp ku la laal wala képp ku la yéene lu bon wala mu lay jéem a pexe wala yu demee noonu yàlla dana rëq diggam. waaw kon nag tey incha allah muy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil loolu moom nga war a rabbalante ak aaya bi ñuy wax wa raddallahu lazina kafaru bi ghayzihim mu ngi ñëw seen écran mu ngeen war a rabalante saa boo bindee aram tara rek teg si warada saa boo bindee aram tara teg si warada donc koy bamtu ba muy juróom-ñaari yoon déglu leen mu bu baax ba muy juróom-ñaari yoon mu ngi nii waradallahu lazina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu muhminina qitaala wa kaana allahu qawiyan azizan. lii moom ngeen rabalante ak aram tara ba muy juróom-ñaari yoon soo paree nga def ko saafara def ko si benn siwo wala si benn récipient boo xam ne si ngay sangoo chaque jour. waaye nag saa boo si sangoo dégg nga soo mënee wirda warada ak alamtara bu si nekk 7 fois baax na. boo ko mënee itam nga sangu rek. waaye nag si biir saafara si da nga si war a def këriñ yi ngeen gis da ngay def këriñ si biir saafara bi nga si sangu juróom-ñaari fan soo ko da nga jël këriñ yooyu noonu suul ko jeex na incha allahu rabbi. lii képp ku koy bamtu di ko def pendant weer bu nekk wala 2 mois yu nekk di ko def wallahi alazim lu jéggiwalu yàlla suñu borom yaakaaruma ne dana mën si yow dara wala dana mën si yow lu bari muy cat ak làmmañ ak yeneen xam am na si yoo xam ne sax bëgg na leen ko jox waaye comme li ma leen faral di wax rek parfois nit ñi dañ leen jox ay affaire ñu dem jaxase ko wala ñu def ci leneen loo xam ne waxoo leen ko léegi mu defar leen da leen yàqal. moo tax ma leen invité à ce que ku si am soxla rek wax ma ko lu ma si mën da nga ma def ko rek dimbalante si ak yéen. léegi nag si loolu noonu saa bu ngeen jullee itam da leen di jàng aaya bi muy waradallahu lazina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu muhminina qitaala wa kaana allahu qawiyan azizan jàng ko ñetti yoon. waxtu julli boo jullee rek ba sëlmal toogal nga def ko ñetti yoon ñaan sa soxla yàlla aar la sàmm la aar sa njaboot aar sa diggante sa borom kër aar sa diggante yow ak sa jabar aar sa diggante yaa xam daal li nga bëgg ñaan si kaaraange yàlla may la ko. dégg nga su ko defee nga def ko waxtu julli yëpp soo ko mënoon nga koy def waxtu maanaam boo xëyee nga def ko balaa nga tëdd nga def ko ñetti yoon. waaye nag maa leen xëtal si ngeen di julli da leen julli di jàmm yàlla di ñaan seen soxla. léegi itam ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe feebar toog di feebar sa bopp di métti wala nga am ay jafe-jafe yi demee kenn xamul daal ak ñi nga xam ne itam ñu ngi dund affaire mystique daal sonal ne leen seen yaram ñu ngi sant kenn xamul lan moo leen daal toujours c'est des problèmes. fexeel nga ut rek këriñ utal bidon yi mag yi rek 20 litres yi nga def si ndox jël këriñ def si biir benn oggu këriñ wala ñaar këriñ gu baax na këriñ gu baax moom yaakaar naa ne du yàgg ba mu changé ndox mi këriñ gi day defar ndox mi mais du yàqal ndox mi dara. am na ñoo xam ne ay tubaab leen non su ma ko defee ndox mi nii est-ce que wóor na ñun ñi di wax ak yéen ñoo leen gën a nekk tubaab foofu wóor na tubaab moom sax moom incha allah musal waaye nag ñoo leen jàng leen nasaraan parfois ñu yor yenn jikko yi seen yenn jikko yi waaye nag lii lu wér la loo xam ne ni boo leen ko defee incha allah di naan ndox moom dafa leen ko naanee kay dafa leen ko genre fontaine da leen ko naan dana la defar si biir yaram si mystique dana ko defar si naturel si lépp incha allah loolu da leen ko defar seen doom di ko defar seen bopp. léegi
yii ngeen gis ni ay sunguf la sunguf yoo xamante ni côté kaaraange la parce que am na si ñoo xam ne dañ naan dañuy surtout ñi nga xam ne ay chrétien leen wala ñi nga xamante ni itam même jullit leen sax mais dañoo ragal alxuraan xëy na yàlla leen bindee parce que koo xam ne day njaaloo wala koo xam ne setut moom dama koy moytuloo alxuraan ñi may déglu xam nañ seen bopp kon yéen da leen utiliser sunguf yi bari na fi sunguf yi boutique bu ma leen kii loon fan yi passé na ne ñun ñoo ko ubbi sunguf ak lépp dañ koy kii foofu noonu lépp waaw yàlla dogal ne gëstu nañ lu bari waaye itam dinañ wàcc sur le terrain dimbalante ak yéen si li nga xamante ni yéen a ngi ko bëgg te mën leen ko am ñun bu ngeen ñu wooyee rek dinañ dimbalante ak yéen te duñ leen si sas dara lu dul rek barke rek mooy barkeelu man kat lii laa am ñu seet lu ne si mën dafa ñu defal la ko. ndaxte ñii dañoo mën a takk ñii mën a ñoo takk ñii mën a sangu ñii mën a ñoo sangu am na ñoo xam ne jaaro lañ mën a takk comme jaaro yi ngeen di gis nii seen écran bii mooy xaatu nubu xaatu nubu mooy xaatim bi nga xam ne mu ngi nekkoon si jogore yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu moom mi nga xam ne macha allah moom mooy suñu royukaay moom nag lii nii moo nekkoon si jogoreem bi am na mën naa ko fa joxe temps le passé muy xaatim bu am solo lool mu ngi nii lii moom nit am ko di ko takk si loxoom rek dafa doy sëkk muy jaaro bu jafe nag wax dëgg na yàlla mu ngeen ma ko laaj fekk ma am ko ndaxte dafa am ku ma koy lijjantil bitim réew waaye nag yombul parfois mun na am parfois mun na ñàkk jaaro yi nga xam ne si itam comme yii nii nga xam ne day ubbeeku ngay dugal si biir ay téere am na jaaro yu mag yoo xam ne mu ngi si dugal téere yu bari bu dee ubbeekaay da nga bëgg utal ñaari jaaro benn bi nga si def ubbeekaay benn bi nga si def affaire kaaraange lépp loo dégg ñu ne kaaraange la def ko si dégg nga jaaro yaa ngi fi wax naa sama bijoutier bi mooy kuy defar jaaro yi naa ko mu dimbale ma si ñi nga xam ne ñu ngi may bëgg ma leen di defal ay jaaro te bëgguma defal leen ko lu cher dimbale leen kon nag képp ku soxla jaaro na ma contacter ñu seet naka lañ siy dimbalante ba prix boo xam ne daal dana doo leen gaañ du ma gaañ waaw kon nag ceinture yi ngeen gis muy ndombo yi itam xaraamut dañ koy takk rek ndaxte ay alxuraan lañ koy liggéeyee am na ñu mën a takk am na ñu mën a takk waaye takk ko tam dafa gën waxoon naa leen fi wàllu mag bi ne woon naa leen ndomb bu yéeme la bu garaaw sax boo xam ne si ni dañ koy liggéey si ay alxuraan bépp ay alxuraan bi wax si affaire kaaraange affaire defar ak itam affaire ubbeekaay yëpp dañ ko liggéey si ndomb boobu noonu waaw moo nekk nii ndomb bu yéeme waaye nag du ma leen forcer ndax ku nekk rek ak lim gëm ku nekk ak lim bëgg rek waaye nag ngeen am ko na xam naa gën a si yéen ñi nga xam ne jaaru lañ bëgg jaaru yaa ngi fi waaw daneen fexe ni ñuy dimbalante ay yéen comme li ma la wax rek ñi nga xam ne ñu leen defaree ay jaaru ay 100 000 200 000 400 000 xaw ma jaaru yooyu dañuy am lu ñuy àndal xaw ma daal waaye jaaxal na ma waaye daal en tout cas mi ngi fi képp koo soxla rek nañu contacter ñu xool naka lañ siy dimbalante man dinaa waxtaan ak ki nga xamante ni mooy bijoutier bi kuy defar ay chaîne am na yoo xam ne ay chaîne la chaîne ngay def si biir li nga si bëgg a def chaîne moom mun na contenir lu bëri mun na dugal ay affaires yu bëri si biir chaîne bi ak si biir jaaro bi moo xam kaaraange la moo xam ubbeekaay la kon nag mi ngi noonu xam naa ne incha allah képp koo xam ne itteewoo na ko rek te soxla ko man bu ma contacter dinaa xool naka laa si dimbalante ak yéen comme li ma leen di wax toujours rek am na si yoo xam ne moom du ma leen si laaj dama naa ne seetal nga teg sama loxo rek mais lu demee ne ay ndomb yi ay jaaro yi du ñemee wax lu ndaxte ku koy liggéey da nga koy fay dégg nga ndomb yi itam da ngay dem si kii aw xawma ak kii bind foog nga fay ko bu bindal la foog nga neexlu ko dara yooyu yëpp moo tax parfois ñu leen ci laaj yenn prix uniquement rek pour bëgg pour bañ a kenn bañ see loru rek waaw mais lu si des yu si gën a bëri man damay wax kenn ko jox ma nangam wala nii ndaxte xam-xam dafa yaatu xam-xam du marchandise boo xam ne dañ koy teg di waxaale fay ma lii defal ma ko lii non non waaye nit ki nag mooy seet li mu mën rek jox ko ñu xool liñ ko si mën a defal rek ndaxte lépp lu ko si rek am na tolluwaay waaw ay degré la rek 1 ba 1000 wala 1 ba 1 million rek daanaka ku nekk rek fa nga toll rek noonu ngay def waaw kon nag li ma leen di wax nii fexe leen ngeen def ko su ngeen amul moyen yi ngeen mën a ñaanee wala yi ngeen mën a joxe ni mu ñaanal leen def leen li mu leen wax fii nii yomb na dégg nga su ko defee yàlla barkeel ko si zahir ak si baatin yàlla dimbale ñu maa ngi kontaan bu baax maa ngi jot ñaan yi chaque jour kilifa woo ñu te chaîne bi mën naa la wax ne ay kilifa fi nekk di ñu seetaan ay kilifa chaque jour kuñ xam wala koo xamante ni tey ji ab kilifa gu màggal wala bokk si kër diine yi baax yi dana ma woo téléphone wala mu envoyé message xamal ma boppam xamal ma ne itam mu ñuy déglu mu ñuy teewlu moo tax waruñoo def erreur kon ñu ngi sant di gërëm ñëpp di leen ñaanal tawfiq ak taysir yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu salaam ñu feebar yàlla yëkkati leen ñu ne si jafe-jafe yàlla génnee leen ci yàlla neexal néegu sëy yàlla jubal nit ñi barkeel ñu si jaare si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.